asalaamaaleykum mbokk yi tey la talaata ñeenti fan ci tul xijja muy weeru tabaski di fukkeeli weer ak ñaar ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak benn ci weeru juin ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeenti fan bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la kon tey ci talaata ji rafet na li ñu ciy taatira wàccandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw ñaanu bis bi allahu akbar laa ilaha illa allah allahu akbar walillahi alhamdu muy kàbbar yi nga xam ne moom la ñuy def ginnaaw waxtu julli wu ne ci fukki fan yi njëkk ci weeru tabaski. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na koo xam ne lu toll ne pepp ci ngëm yàlla mi ngi ci biir xolam du tàbbi sawara. xadiis bi muslim nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa yadxulu nnaara axadun fi qalbihi misqaalu xabbati xardalin min imaan rawaahu muslim. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 5h26 juróomi waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn. tisbaar 13h34 benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñeent. takkusaan 16h34 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñeent. timis 19h35 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom. gee 20h46 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili. soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h41 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn. di so 19h31 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn. yàlla na yàlla nangul te nangul leen amin